ñoo ngi lay ñaan nga abonné balaa ngay seetaan vidéo bi ñoo ngi lay ñaan nga bës cloche de notification ngir nga mën a jot yeneen vidéo yi ñëw. Bismillah la xew ca Yoff de doy na waar lool tribune yéene kaay ne accident bu doy waar la de benn camion la amul frein waaw moo daal dimbaki nag benn jaaykat de ak ñaari xale ñu dee inna lillahi wa inna ilayhi rajiun dama ne la Yoff ab accident la de te ñoo bokk benn famille allahu akbar booru centre aérien la te xam nga lan moo ci doy waar waaw dama ne la réew mi la mën a toog nag ay bis te déggoo accident yoo xam ne de ay bakkan da ca rot doy na waar vox populi ne li doy waar de waaw mooy ñoom ñaar ñooñee ay xale la ñu les ko yéene kaay ne ay xale lañ kay Mama Yande Gaye ak Mohamed Gaye waaw dama leen la ci saasa la ñu dee seen yaay kenn mënu koo na téer yëmb te danañ leen jébal seen borom tey jilee lieutenant colonel Pape Ange Michel Diatta sapeur pompier ci vox populi waaw nee na bi nawet bi ñëwee ak léegi ni la dee taw yu njëkk yi waaw accident yi bare bari kon am nañ ci Ndakaaru njaay jël jóob réew mi quotidien ne camion yi kay léegi nag ñoo teg ndawal def lu leen neex bu dee oto yaa ngay rey dee corona baa ngay continuer rey ba léegi ni lée ubbil le soleil yéeni kaay nañu président Macky Sall dee woote na nee na mbir mi nag léegi nañ leen ko teg ci wàllum sensibilisation nañ leen ñaax nit ñi sursaane waaye li xew léegi doy na waar scénario catastrophique laa la wax parce que ñetti doomu aadama deewaat nañ allahu akbar la ilaha illallah léegi nag ñi dee ci mbas moomee toll nañ ci téeméer ak juróom-ñaar fukk ak juróom-ñaar allahu akbar fanweer ak juróom-ñeenti dee ña nga sowetaas critique yéene kaay ne te ñu am jàngoro ji léegi nag toll nañ ci juróom-ñeenti junni allahu akbar professeur Souleymane Boub ci Les Échos yéene kaay waaw nee na jéegoom bii muy dox ni la yéex na de dëgg la de moo taxit fa ñuy xalaatee ne dana wàcc dee piba waaw weeru octobre rek allahu akbar Le Quotidien yéene kaay ne te gis nga mbas moomee waaw wàllum koom gi dee fàtte na nag góorgóorlu yi di wàllum informel ba mesure yi nga xam ne maanaam dañ koo jëloon de moo bloqué kon wàllum napp gi laa la wax freiné na wàllum transport bi tribune yéene kaay ne Macky Sall kay fi mu nekk nii xam nga lan lay ti mooy ci tabaski bi la doomu jàngoro ji gën a tasaaroo ci réew mi nag laa la wax maar di Italie Le Soleil yéene kaay ne en tout cas tabaski boobee de président Macky Sall waaw ma ngay ñaax ña ca yëngu ngir ñu bàyyi xel nag sénégalais yi la xar mën leen a yomb ndax xar yomb de tribune yéene kaay ne Abdoulaye Diouf Sarr waaw moom la ñu fal nag def ko kon meilleur manager africain ci wàllum santé critique yéene kaay ne dëgg la Abdoulaye Diouf Sarr ba mbas ma ni saax ak léegi ni lée mi ngi sur tous les fronts fu ne ma ngi fay xeex jàkkaarloo kon ak corona yi waa kon na wax ci hôpital yi le témoin yéene kaay ne coppite yi nga xam ne maanaam dañ koo indi nag ci hôpital yooyee 98 est-ce que nekkul saafara soo xam ne kon daa jur jàngoro maar di taali waaw parce que waaye inspection générale d'état waaw daal dinañuy expliquer nag lan moo tax ba réforme hospitalière yu 98 yooyee daal di kon lajj daa échoué le témoin yéene kaay yemu ca ndaxte nee na Macky Sall kay jafe-jafe yi nga xam ne kon moom la jàkkaarloo de ci géeju problème la nekk Macky Sall dans un océan de problème géeju problème la Macky Sall nekk laa la wax corona jaa ngi ni lée di gën a yéeg jafe-jafe yi nga xam ne moom la ñu nimi ko nag ci wàllum suuf si la litige foncier yi waaw ci biir réew mi yëpp ñàkkub di yar di xamante gi nga xam ne kon moom la ñu nimi ko nag ci ñi nga xam ne ñoo ko war di entourage am scandale financier musiba mbaaba kumay ak yeneen sax président Macky Sall kay mbir mi fi mu nekk nii dafa mel ni lu ko dépassé laa la wax sur quotidien dëgg la Macky Sall kay juróomi atam yi lée tar na de miti doon lool wàllum yokkute gaa ngi ni lée mel ni jirim wala bàyyo affaire a ngi ni lée mel ni sabar ko tas 24 heures yéene kaa ne dama la gis nga gouvernement bi lée waaw yacaaraluk yorin ji lée xaw ma kan mooy sauver réew mi laa la wax laxisme doy waar waaye nag sénégalais mer nañu génn xeetuk mer goo xam ne kon maar di taali laa la wax ginnaaw ba waa IGE jamee baaraamu tuuma kon système bi ak yorin gu bon gi waaw mais ñaar yooyu rek dafa war a tax ñu indi nag ay coppite di ay réforme laa la wax benn ñaar indi tamit ay saafara di ay solution ci dundu askan wi lée ak wàllum démocratie bi dëgg la yéene kaa gi ne ngir réew mi daal ànd ak dal ci wàllum politique ci wàllum koom-koom ak ci dundu askan wi waaw Habib Sy bu Linguère nee na élection présidentielle anticipée lañ war a organiser kon 2022 te Macky Sall mi lée du ca bokk Macky du ca bokk de Habib Sy ne waaw évidence yéene kaay ne en tout cas palais ba daa ngi neexul de déedéet palais ba ambiance bu délétère mar di Italie waaw parce que corona jaa ngi ni lée mi ngi yokk tolluwaay réew mi ci wàllum koom-koom lu yàlla xam doy na économie scandale yaa ngi ni lée rapport yu inspection générale d'état futi leen def leen yaramu neen dañ leen a weer de Moussa Tine ci 24 heures waaw la muy sàkku daal mooy rapport yi nga xam ne waa IGE defoon nañu ko ca caisse d'avance ba Khalifa Sall mais nañ ko génnee waat waaye tamit IGE rapport bi nga xam ne kon defoon na ko na ci coowal pétrole ba kon Petro-Tim nga xam ne Aliou Sall dañ koo tuddoon te 10 milliards yaa ne da caa jël ger ay pot de vin waaw mais rapport yu IGE ci coowal pétrole boobee nañ ko génnee waat naxaate rek Direct News de naxaate gi kay ma nga deer délégué général entrepreneuriat rapide bi lée Baba Amadou Sarr kan mooy ci kii ndekete ay faux financement lay joxe de ay jeunes yoo xam ne ne jaay xar loolee amul yéene kaa gi ne ngir nax sénégalais de xam nga deer bi nan lay def day loué ay xar wu tamit ay jeunes ñuy jaay way samba dama ne la Baba Amadou Sarr ak ñamoo àndal waaw dañuy nax président Macky Sall ak askanu Sénégal gi laa la wax loué ay xar maa la wax lii de sur saane xoolal entreprise étrangère yi lée ni ñuy manqué de su Sénégal ci wàllum suuf si compagnie sucrière sénégalaise waaw 12 000 hectares la toog DTE ab société chinoise la waaw 60 000 hectares la ko Abdoulaye Wade
Wade joxoon mu naan day bay sésame compagnie agricole bu Saint-Louis 5300 hectares la ilaha illallah les ko yéene kaay ne suuf si ci boppam la ñu dong laa la wax 556 hectares la ñu génnee ca toolu Bandiaké naan ay logements sociaux lotissé ko di ko jaay way Samba Kignanbour 1 90 hectares lañ jox may sa ngom 70 hectares Idi Thiam 110 hectares ab promoteur espagnol 207 hectares Charles Aha Kignanbour 2 ay conseil yoo xam ni chômeur yoruñu woon dërëm waaye léegi boo leen xoolee dañoo yor xaalis ba maara détaali laa la wax nañ dem rek sursaane njaayum gànnaay de armi waa ca Touba waaw ay kilifa diina yu mag lañ ca tudd de maara détaali libération yéene kaay ne dama ne la Saliou Thiam ak Cheikh Lo mi le nga xam ne ci ñoom nag lañ jàppee kon gànnaay de lañ wax doy na waar Saliou Thiam de nee na policiers yi waaw ay kilifa diina yu mag ci Touba kii ca Daaru Muxti ca Ndakaaru ca Njaaréem ak ca Thiès ñoo may jox ngànnaay yi la ngir ma koy jaay wa illaa ma leen koy defaral te mën naa leen a jox seeni tur allahu akbar Cheikh Lo waaw nañ ñi ma koy jox de ñaar ca ñoom ña nga Dakar l'observateur ne tabaski bi de am na loo xam ne du yëfu ni de kii de nee na benn waay moo ñëw garanti ma otoom ngir benn xar buy jar 1 million allahu akbar am na ñoo xam ne dañ naan xaru laadum rek wala nga may ma sama baat laadum wala fase rek waa loolu moom doy na waar di waaye de ak lu mu doy waar duggante doy waar pétrole bi mukk parce que suul gaz bu ko teree xañ te 3e mandat dañ ko fiy tere rek boo paree ma ne la alaaji tëjal